waaye bokk yi li may wax ñépp a ko xam fi ko nit ñi gisee ci réseaux sociaux yi gis naa ko càmbar ko gu nekk loola du diine leneen la diine xamu ci dara day xaar ba loola ñëw ne ko attam mun ñoo tax nit ñi bàyyi ko waaye kuy tudd Seexul Xadim di tudd lislaam su ci dugalee loo xam ne lislaam xamu ko Seexul Xadim musu ko dund te it bu ëllëgee dana ko layoo ak ñoom moo bind ci ay téeréem ne soo junjee boroom xel mu gàtt te xamut na nga jaar ca digg ba wa jawazu tasrixahu inda albalid in kaana laa yafhamu talwiixan yufiid su fekkee nit ki dafa sàgganu nga ne ko waaw sëriñ bi tubéy ñaata bouton lay am mu ne xam-xamaaral nga ne ko tubéy bu amul ay bouton yit ñoor gi lu muy doon ci tiise bi ñëwee tubéy yi lay doon wala ak mees gi ñu def ci lamp yi lay doon mu ne xam-xamaaral xamul li nga koy wax sañ ngaa jaar ci digg ba ne ko yaa ngi sàgganu nit ñi loolu mbirum Sëriñ Tuubaa bu fekkonte ne jigéen des na jaayante ak moom ci pas-pas bu mu mën a doon tañ di ko tudde lislaam jullit ñi jaayanteeg xaj Aïcha radiyallahu anha yonent bi nee na ku dul yonent bi moo la gën a dégg diine li mokkal ci xadis ñi ci gën a mokkal ñi ci gën a bari lu mokkal ci la bokk ndax moo yonent bi dëkkoon sallallahu alayhi wa sallam moo ko yar ma gën koo jegeel si junjoon na keroo ne xanaa kon liñ bëgg a wax mooy murid dañoo juumoon bi ñu jaayante si Muhammadu Mustafa te soxna Fat ja nekk fi juumuñ woon de seen tànk dañu ko tegoon ci sunna njuumte loolu xanaa war a seen ndoxamaa dabaatal bi sëñ Muhammadu Mustafa jógee sëñ Fallu murid jaayante sëñ Fallu te sëñ Fallu ni soxna Fat ja mage si Muhammadu Mustafa la ko mage xanaa kon murid dañoo juumoon foofu sëñ Fallu moo fi jëkk a jóge soxna Fat ja kon bi ñu jaayanteeg Sëñ Abdu Lahat soxna Fat ja mi ngi fi woon te soxna Fat ja moom magante wut ak Sëñ Abdu Lahat lim ko magee ëpp na ñaar fukki at lu tax jaayante wu ñoom dañoo tegoon seen tànk ci sunna ndax Sëñ Abdu Xaadir mi ñu defoon imaam bi fi Sëñ Fallu jógee bi fi Sëñ Abdu Lahat jógee imaamam nga moo xilaafa ga la boole nañ ko fale woon imaam lañ jaayante waat ak moom te soxna Astu Gaawaan it mi ngi fi woon bi fi Sëñ Abdu Lahat nekkee ak soxna Muslim soxna Astu Gaawaan moom magoon Sëñ Abdu Lahat waaye loolu lépp taxutoon ñu jaayanteeg kenn ci ay doomam xanaa mu ni sa tuumaal ne dañoo juumoon moo ne ñoom de bi fi jógee itam seen doom yu jigéen yi dañoo yem ca ñañ leen dénkoon ba tey jii ay gone yu jigéen lañ leen di jox ñu di leen yar lu waan waaye góor gu dem di jaayanteeg jigéen doonte doomi Cheikhul Xadim la murid yi teg seen tànk gi sunna yépp musuñu koo def te ñépp mënuñu amaase juum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag yàlla nee na ko woon ci saar wi ñuy wax limtixaan ci ñenn ñu tuddee ko mumtaxana yow yonent bi alayka salaatu wassalaam su jigéen ñi jullit yi ñëwee am na aaya bu ko jiitu woon su jigéen ñi ñëwee bëggee ñëw ne dañoo bëgg gàddaay ànd ak yow nattul ba xam seen gëm fu mu toll yàlla daf ko koy wax waaye moo gën a xam fi seen gëm toll noonu la ko aaya bi indi su seen gëm wéree ni gëmi góor ñi wére famtaxinuhun ida jaakum almuminaati muhaajiratin famtaxinuhun allahu aclamu bi imaanihin fa in calimtumuhunna muminatin fala tarjicuhunna ila alkuffar laa hunna xillun lahum wala hum yaxilluuna lahun bañ àgge ci jaayante nag gàddaay gi moo jiitu jaayante bi jaayante ak sayit ba góor ñi jaayante jigéen ñi ne ñun nu ñuy def
ba ko yàlla naa ko ku jaayante ak yow la bu tegee sa loxo ci bu tegee loxo li sañ-sañ ak li muy am njëkkalu suñu borom lépp teewu ko na teg tànkam ci santaane yàlla nee na ko bis topp ma la dara la weesu te dutuma topp dara teewutoon mu fanaanee julli ba bët set ba tànk yi newi te moo ne léeg-léeg dawu ko booleeg am lum lekk bu ko soxnaam soo suñuy wax soxna Aïcha radiyallahu anha ne ko waaw ya nabiyallah alayka salaatu wassalaam xanaa li yàlla wax ku dëkk ak nit rek xanaa yow da nga cee am lu sikk sàkka lii nga doon def ba mu wax la lim la wax inna fatahna laka fathan mubina mu ne ko afala akuna abdan shakura damay sant yàlla ci loolu ndax defal wóor na man defal lu ma ko lu ko jàpp coobaram rek la yonent boobu la yàlla wax nag su jigéen ñi itam ñëwee ci jullit lañ bokk inna al muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal qanitina wal qanitat comme ak bu ñëwee jaayante ak yow ci tomb yii nangul leen seenu jaayante ida jaaka almuminatu yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awlaadahunna wala ya'tinaka fi buhtaanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'hunna wastaghfir lahunna Allah su jigéen ñi ñëwee wax ju wér ki koy wax yomb naa xam rawatina ba théâtre tàmbale gu ta am ni mu amee ba théâtre ci pas-pas tàmbale gu ta am ku doon wax dëgg yomb naa xam buñ jaayanteeg yow buñ nangoo jaayanteeg yow ne la dutuñ bokkaale yàlla dara ak kenn ku ci daan sàcc fii lay doxe bàyyi ko ku ci daw sàcc di ko dégg du ko mas a essayé ba xam ku ci daan njaaloo fii lay doxe bàyyi ko ku ci mës a def du jéem a xam nu mu demee ku ci mës a jur doom rey ko ndax bañ kersa su ko masee def te nangu ne duuti ci dellu mukk ki ko mës a def xelam duutu ko xalaat loo wax ñu def ko loo tere ñu bàyyi ko diggante fenn diggante génn ci mbedd mi di def li ñuy wax cheveux naturel ak xeesal ak génn saw yaram ku ko ci nangoo bàyyi jaayante la am na yonent bi jaayantoon ak moom joxu leen loxo jox ko loxo de te yadullahi fawqa aydihim waaye yonent bi moo dugal loxo ci ndox jigéen ña jikko ñoo dugal mu dugal teg ci seen kaw de te it gisante wuñ daa am lox seen diggante mu dugal loxoom ba génne ba mu yàgg ba yàgg ñu dugal seen loxo loolu mooy yoon wa de waaye bokk yi jullit yi bokk jullit nag laay wax mag ñi te alxikmatu daalatul mu'min daanañu wax ne béjjën ba muy wañaaru mag ñaa nga fa woon dañ ko bàyyi noonu rek mënu su fexe ba nit ñëpp ne coow jaar ci aw yoon waaye ñi nga xam ne tàmbale gu ñoo jaar ci weneen yoon ñi ngi ci siraatal mustaqim lañuy bañ ñu génn ko ñi ko génn ba noppi dellu si waat ndax am na ñoo xam ne yàlla ngi leen guuxal mer saa bu yàlla rëddee nit far mu rëddaat mu far ñetteel ba yàlla daf koy far rëddaat te fekk faatu na bu yàgg bañ suul ko aaya bi mooy yaa ayuha alladina amanu laa tatawallaw qawman gadiba allahu alayhim
qad ya'isu min al axirati kama ya'isa al kuffaaru min ashaabil qubuur mooy lan képp koo xam ne ci merom yàlla lay dox bu leen ko def kilifa bu leen def taxaaluf ak moom mooy am genn ku ne rek moom ndax ku naagu ni addunaam baax na àllaaxira ma koy raw day dugg ci daairab kuffaar yi nga xam ne nee nañ ku faatu jeex na tàkk te it am ñu ci dolli pas-pas léegi ci tubaab yi ne kenn ku nekk lu addunaam mel na àllaaxiraam di mel ku fi am kër yu baax day wéy ku fi amul kër yu baax comme ñun africains yi ñun sa war a lañ jëm loolu dëgg kan mooy responsable ci jëf yu ne mel kan jullit yépp ndax yonent bi nee na woon wal takun minkum ummatun yad'una ila al-khayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar yonent bi ne ku gis loo xam ne du noona ñetti pays ngi ni yoo xam ne bu dee jullit la mënu saa ñàkk taxaw ci benn na taxaw ci pays bi faxas ko mu day su ko mënut mu reeteet ko ne lee baaxut su fekkee reeteetam amul njariñ mu naqari ko